لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. waaw lii nag waxtaan wi ay étudiants ñoo ma koy faral di laaj ngir ma defal leen ci waxtaan muy sujet scientifique loo xam ne dafa soxal xam-xam ndax dañuy def bu ñuy jàng ci ñi nga xam ne dañoo nekk faculté des sciences moo xam dañuy def médecine wala science naturelle wala yu demee noonu ñoom dañuy soxla bu ko defee yenn expérience scientifique yi maanaam dara bu fekkee ne da nga ko bëgg a jàng léeg-léeg day laaj ñu won la ko ci ni mu nekkee bu ko defee dañuy soxla yenn expérience jël ay bàyyima daal leen di rey ngir xotti seen biir wala ñu maanaam jël ci yenn organes yi nga xam ne mooy cër yi di ci jàng loolu ñu may laaj ndax loo xam ne nu ko sharia gisee ndax loolu islaam nangu na comme déet léegi mi ngi dépendre ci niñ koy defee su fekkee ne dafa am maslaha bu ci nekk boo xam ne intérêt la boo xam ne jullit ñi dañ koy jariñoo humanité di ko jariñoo nit ñi nga xam ne ci wàllu xam-xam la mu nekkoon loo xam ne dañ koy jàng ab feebar masalan boo xam ne bu ñëwee mën naa faagaagal ñu bëri naka noonu bu fekkee ne par exemple lu mel ne wàllu vaccin la ay ñàkk lu mel noonu tamit dana nekk loo xam ne dana laaj ñu jàng ci sharia mën naa nangu bu boobaa ñu rey bàyyi ma waaye ci rey bàyyi ma yi ndax suñ borom tabaraka wa taala dafa tàggatal bàyyi ma yi doomu aadama ñu mën cee war di ci lekk rey gi nag ci dafa am ay cas rek ndax bu fekkee da nga koo rey ci amul raison ci lu mel ne li ñuy bëgg a tudd nekku ci bu boobaa nit ki sax day dem ba da ciy bàkkaar ndax day nekk ab yàqkat koo xam ne day tuur deret donte le ci ay bàyyi ma la suñ borom dafa fonk lépp lu mu bind bu boobaa léegi kooku ak yàq lay doon dañ la ne nga tàggat waaye waxuñu la nga yàq bu doon lekk gooy lekk sax di ci xéewlu kulu washrabu wala tusrifu lay doon foofu dama ci occasionné wu ci ñi nga xam ne dañ naan ndax cigarette dagan na wala déet daganut ndax aaya boobu wax na ko na ngeen lekk te naan te bu leen yàq te nga jël ni sa alal lu mel noonu di ko taal lu mel noonu it mënta dagan léegi kon ñooñu nga xam ne ñooy def expérience scientifique yooyu ci bàyyima yi loolu nekk na loo xam ne njàng la te lam nar a julli ëllëg moo ëpp doole fuuf li nga xam ne ci lañ nekk doon bàyyima bi léegi lu mel ne ay mbott wala yenn bàyyima yi ñoom ñëpp nag lañ respecté ñoom ñëpp lañ respecté waaw ndax yàlla moo leen bind waaye ni nga xamee ne dañuy jàngale rek loolu la yooyu dañuy seet bàyyima ya nga xam ne tey ci biir yi doomu aadama di jëfandikoo su fekkoon ne dañoo rey am xar tey yàq lay doon bu fekkee yàq lay doon dañuy seet beneen bàyyima boo xam ne doomu aadama mënu koo jëfandikoo ci wàllu maanaam di ko xéwloo bu boobaa ñu jël ci yu mel noonu bu fekkee ne dina mën a satisfaire li nga xamee ne moom moo taxoon ñu rendi ko di ci jàng léegi tamit bu rey gi dafa am ay conditions mooy yooyu ma wax noonu te buñ ko reyee duñu yàq tey su fekkoon ne dañoo rey lu mel ne am xar su fekkoon ne expérience àgg na ci dëgg bañ soxla reyum xar xam naa lu jafe lay doon waaye bu fekkoon àgg na fa it
dañuy jéem a fexe ñoom ñaari ay organe la ñuy soxla organe bañ soxla ñi ciy jàng dañuy fexe ba génnee ko bu ko defee la ca des yàpp la ci loolu ñu bañ koo yàq bañ koo sànni bañ koo kii daanaka étudiants yu bëri ñoom seen bopp danañ ko soxla ñoom ñuy def expérience yi buñ ko defee ci anam gu baax gu jaar yoon danañ ko mën a soxlaa xéwloo bu boobaa loolu solution la te ñu sàmmonteeg fexe ba bu ñu koy ñu rendi ko ci anam goo xam ne anamu lislaam la tudd ci yàlla bu ko defee lu mel noonu dañ ko lislaam dana ko mën a nangu bañ a def nag ni nga xam ne fu mel ne réewu Somalie bëgguma woon tudd tur wi waaye comme gannaaw dañuy jàngale buñ ko waxul duñ ko xam tolloon nañ foo xam ne nit ki bu fekkoon dafa bëgg res rek ci am xar res wa day rendi xar ndax bërile guñ bërile woon xar ak naat guñ amoon naat le seen réew dañuy rendi xar jël res wa rek sànni la ca des bu boobaa loolu yàq la lu mel noonu laay wax léegi kon expérience yooyu def ko ci lu mel ne ay soccet ay xeeti mboot ak yu demee noonu yooyu moom mooy gën a jàppandi bu fekkee ne dana mën a satisfaire li nga xamee ne moo taxoon ñuy def expérience yooyu kon bu boobaa dara du ci nekk waaye ca la dara di nekk te nga xam ne dana dem ba nit ki bàkkaar ci mooy mu def ko ci kaw yàq wala ak tooñ bu boobaa suñ borom àndu ci ndax lépp loo xam ne daf koo bind dafa am àq te ñaari xar sax tey wala ay bëy bu ñu doon mbëkkante ci bokk na ci justice suñ borom ci àddalam ci ak maandoom yowmal qiyaama danañ leen dekkal ka nga xamee ne moom moo tooñoon ka ca des dana fayu ñu door leen di soppi pënd wala nu leen suñ borom def ñu dem seen yoon wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.